yenn prison yoo xam ne dama leen fa orienté ne leen bind leen ngeen dem fa bu ngeen fa demee di ngeen am opportunité wu grâce bii ñëwaat mën ngeen cee bokk su ngeen demee automatiquement di ngeen am chance ñu bind loo leen remise de peine te remise de peine bi bu ñu ko bindee appliqué ko à la lettre donc chaque année normalement yow war nañ la mën a wàññil 3 mois chaque année normalement dañ la ko war a wàññil bu fekkee musuñu laa wàññil ci liñ la tëj yëpp bu fekkee da nga toog 5 ans musuñu laa wàññil réduction de peine ñëw normalement dañoo war a def 3 fois 5 mu nekk 15 mois donc 15 mois boobu noonu dañ la ko muy 1 an 3 mois dañ la ko war a wàññil su fekkee nga tëddoon benn 2 ans suñ ko ci doolee automatiquement liberté conditionnelle day ñëw nga mën a génn macha allah ndax pour nga bénéficier wu liberté conditionnelle il va falloir que nga purger la moitié de ta peine te bu fekkee ni tey dañ la tëj 5 ans fekk yaa ngi am 2 ans nga ñëw ñu wàññil la 15 mois déjà am nga 3 ans et quelques donc tu es éligible bu fekkee ni mosoo def benn délit wala lu ñuy tere ci biir prison donc bonne conduite boobu bu amee automatiquement mën nga bénéficier wu ce qu'on appelle la libération conditionnelle maanaam on t'a libéré sous condition donc yooyu yëpp day am te pratiquement day baax nit ñi di ko xam di profiter waale ci situation boobu di lancer appel au président de la République donc camp pénal depuis pratiquement des années ñu ngi may woo ci ni ñoom dañoo gëj a gis sax juge d'application des peines ce qui est déplorable au Sénégal mooy nga ñëw Sénégal dëkk bu toll na Sénégal prison comment dirais-je Dakar ñaata prison ñoo fi am pratiquement la majeure partie des détenus ñu ngi biir Dakar nga am benn juge d'application des peines boo xamante ni moom moo bëgg a gérer Dakar ville donc nga am benn boo xamante ni moom moo bëgg a gérer tribunal Tëngéej ainsi de suite jëm côté boobu noonu mooy Sébikotane ak yooyu noonu donc du yoon dañu war a def chaque prison ñu dugal fa lu mu mel bon 2 wala 3 juges d'application des peines yoo xamante ni kii su ñëwee 3 mois yi 3 mois yi si topp kee ñëw 3 mois yi si topp kee ñëw mais mënoo jël un juge d'application des peines en même temps nga bëgg ko joxaaleen ay dossiers yu muy étudier parce que dafa war a atte kon kooku du am temps wu ñi ñu atte ba pare mu saytu leen pour li seen àq ak seen yelleef ñu matal ko donc loolu dama ci lancé waale appel di lancé waat appel aussi le président Diomaye gis nañu ne il était dans la prison il était aimé aussi dans la prison donc amul acte bu gars yi deful dans la prison pour que moom tey mook Sonko ñu am li ñu am donc vraiment xam ko nag moo tax ma gëm ni changement dina am dans les prisons waaye dañuy profité wu ci loolu rek di ko wax ne ko grâce yi na ci gën a yokk dooleem lu mu ci mën na koy def na may les jeunes seen chance ñu génn ressaisir mën a au moins duggaat ci société bi mën a tenter waat seen chance parce que tey bu fekkee ni tey jii moom il est notre premier président bi nga xam te ni dafa génn prison xam la fa nekk ñëw accéder au pouvoir donc on attend de lui mu nekk koo xamante ni mooy gën a mën a mayaat ñi nekk prison seen chance ndax prison jaamu yàlla moo fa am macha allah diine rek moo fa am na solo donc le temps que le rejoindre ñu rek pour mën ko poser question Momo ñu def échange donc Daouda man fi ma lay laajee may la ma image rek pour le rejoindre ñu Momo jotali ma sama téléphone boobu donc Daouda fi may ñëw rek mooy l'affaire d'Aziz Dabala vite fait boo ci doon xayma wala sax boo ko doon synthétiser tey parmi les 7 présumés mu nekk nag dossier boo xamante ne dossier bu complexe tey lan nga ciy wax waa dossier Aziz Dabala nekk na dossier boo xamante ni non seulement clameur publique am na ci nekk na dossier boo xamante ni dafa dem ne ba nekk actualité boo xamante ni nit ñi demoon nañ ba tollu moment boo xam ni talatuñ sax màggal gi ndax dossier boobu ba ci biir màggal gi nit ñi dañ ciy toog di ci waxtaan tellement que le crime était ignoble tellement que mënoo ko sax comprendre mais li ma ciy wax toujours rek mooy Sénégal dafa am loo xamante ni foog ñu xoolaat ko mooy le fait que population bi bëgg di defal seen bopp justice population bi bëgg di defal seen bopp enquête population bi bëgg di accuser seen bopp nit ki donc dafa demoon ba réseaux sociaux yi da ngay dem ba yow xamatoo kan ngay gëm dem ba xamatoo yow réellement kan moo am dëgg tellement que kenn ku ci nekk def nga sa live nga ni diw moo rey diw moo def li diw nangam ak nangam tellement que nag Sénégal waroon nañoo toll foo xam war nañoo dépasser étape boobu noonu aux États-Unis da ngay rey nit police xool la xam ni yow mi yow yaa rey diw mu leer naññ mais ils n'ont pas de preuve palpable pour dire que ni yow yaa rey diw mën nañ la topp pendant 15 ans tout en sachant que yow yaa rey mais ils n'ont pas les preuves palpables donc Sénégal ci foofu la ñu war a basé wu y a pas mal de personnes yoo xam ne atte nañ leen fii
téye nañ leen fi pendant 5 ans. ci ay crime nangamaan dem atte leen xam ni ñoom crime bii ñu leen toppee defuñu ko. après lan moo ciy mujj bu ñu la relaxé nga am droit mën a toppaat état. ñu tëj la benn 3 mois wala benn 6 mois wala ñu xool 5 ans ya nga fa def ñu tëj la ko nga génn dem. dootoo mën a topp dootoo mën a waxaat sans mesure d'accompagnement ni une préparation à la réinsertion sociale. donc bu crime amee nañ jël seen temps ñu def seen i enquête. kenn mënul la taxaw ne la nit rey nañ ko tey dans 15 jours maximum da ngaa war a xam auteur bi kan la. mais jël sa temps ba xam réellement ki nga xam te ne moo def crime bi. yoon tegu ci kawam. dañ ci jël ñu tudd ci Nabou Leye. comme quoi que ni xaritam la woon ñooñu ils étaient inséparables ainsi de suite. mais automatiquement ay nit ñëw def publication ne moom moo rey. moom moo commandité ainsi de suite donc yooyu nit mënu ci sori. parce que y a ce qu'on appelle encore une fois la présomption d'innocence. nit ki même bu fekkee ni dañu ne lii crime la. moom moo deful xamoo. nañ bàyyi yoon def liggéeyam. yoon même bu amee soupçon ci yow ba nga xamante ni tey jii nee nañ non yow yaa def wala defoo tant que ñoom leeru leen. te mënu leen a leer. bu fekkee ni enquête rek la ñuy topp ngir yàlla nañu topp seen enquête. ba mu leer leen ñu jàpp la bu ñu la jàppee ñu soog a mën a def jugement. beneen bi ci des mooy que ni ñu bàyyi xel ci en matière criminelle j'ai entendu tout le monde dire que ni pratiquement Nabou Leye vers la sortie daf génn na. ñii ne génn na ñii ne nangam ak nangam affaire yi mais man du ma mën a sori ci loolu parce que damay comprendre en matière criminelle. yombeewut noonu. en matière criminelle warul yomb jàpp nit tëj kaso. ci crime warut a yomb. waaye mënut a yomb tamit nga xas ba dugg. nga génn tellement que dañ la war a mettre sous dañ la war a placer sous mandat de dépôt. bu fekkee ni da nga ñëw ñuy am doute te ni yow mi lii leerul nangam ak nangam. am nañ bénéfice de doute affaire yi mën nañ laa ñëw ñu mettre la sous contrôle judiciaire. doo génn réew mi. doo dem fenn chaque vendredi du mois wala chaque le 5 du mois. nga ñëw signer. ñu wane ni yow yaa ngi fi jusqu'à ce que ñuy am preuve ni yow da nga war a dem kaso. nga dem kaso xaar sa jugement. bu fekkee ni loolu amul ci juge d'instruction bi ba mu signer le mandat de dépôt nga dem. cela veut dire que am na ay doute yu fort. yu ni yow mii lii laale nga ci mu yóbbu la prison. continuer enquête am donc enquête boobu bu continuer y a ce qu'on appelle une audition au fond du dossier donc loolu bu amagul rek. mënuñu laa bàyyi mënuñu laa jël ñu signer le dossier. ne la yow mandat de dépôt bi lii la nga dugg prison. 10 jours après wala 5 jours après ñu bawaat la sans pour autant ñu auditionner la au fond du dossier. te bu ñu la auditionner au fond du dossier tu seras obligé à ce que après l'audition nga bind liberté provisoire bu ñu lay mettre sous bu ñu lay may liberté provisoire bi aussi lenn la mooy da ngay ñëw nga bind quelque temps après juge bi xool ko. su fekkee gis na ni war na laa may mu def avis favorable. yemul foofu juge bi dafay jëlaat le même dossier mu yóbbu ko ci procureur bi xool bu gisee ni juge bi li mu def d'après motif yi mu def. que ni Nabou Leye mu ngi dëkk Pikine. villa numéro tant. Nabou Leye am na numéro téléphone bii boo xam heure bu ñu ko soxlaa dinañ ko ci fekk ba pare en plus. suñu ko bàyyee y aura pas de trouble à l'ordre public. donc yooyu bu ko nit ki dajalee étant nationalité sénégalaise. da nga war a am liberté provisoire. d'accord bu fekkee ne nag yooyu yëpp moom dajale na ko. xëy na bu amee dara lu koy teree génn mooy trouble à l'ordre public. ndax tey bu ñu nee diw dañoo rey diw ñu ndax na ne yow yaa ngi ci bokk wala bokkoo ci. bu ñu la génnewee rek trouble à l'ordre public mën na am. ndax mën nañu koo attaquer kar ko xeex ak moom. wala mu dem tëdd ñu def ko naka sudul noonu te mën na jur encore yeneen i crime. donc mieux vaut nga